رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب الواجب في حلمنا الحمد لله الحمد لله رب الواجب sallallahu ala muhammad. xanaa ñu sof rekk fi nu taxawoon ci soxna yonent bi. ñu ngi taxawoon ci sunu maam sunu ndey xadijatu bintu xuwaylidin. ñu ngi ci azwaajuhu ummahatul mu'minina xiba fi gayri zaka ixtilaafun fi rusumihimi. mu ni azwaajuhu ay soxnaam moom yonent bi ummahatul mu'minina ñooy ndeyi jullit yi, ñooy sunuy yaay, comme nanu ko waxe woon. ndax yonent bi alayhi salaatu wassalaam yàlla ko wax ne ko say soxna ñooy ndey jullit yi. waaw annabiyu awla bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum. yàlla ko wax ne yonent bee leen gën a yey ci seen bopp. da ngeen xam ni nag yonent bi moom ay soxnaam seeni ndey lanu. kon nag yaay Xadija. ñu ngi ci xilaas bi de mu ne soxna yooyu nag xibaa fukk lanu ak benn. fi gayri zaka ku wax lu ëpp lii lu weesu lii ixtilaafun am nga gu wuute ci wax dëgg fi rusumihimi ci seenum bind. soxna yooyu ka ca dëkk mooy ka ca jëkk mooy xadijatun fa hiyal ula allati sabaqat sumaatuha qabla faaqat kullu muftaximi. mu ne xadijatu foofu lanu taxawoon. xadijatun fa hiyal ula ci xadijatu mi lanu taxawoon. mu ne mooy aawa ba allati mooy ka nga xam ne sabaqat jiitu na sumaatuha turam wa qablu ci jëkk faaqat kawe na kullu muftaximi bépp aji pukkare. moom fukki soxna yu ak benn moom la woykat bi tënk ci benn woy mu ne xalili saba aqli hawa xusni zeynabin zaha ramzu jafnayha saxiixan muhazzaba. noonu la ko tënkee ci woy wa. xalili mooy xadijatu bint xuwaylidin. saba mooy sawdatu. aqli mooy aisha. hawa mooy hind. xusni mooy xafsa. zeynabin muy zeynabu bint jaxshin. zaha muy zeynabu bint xusayma. ramzu mooy ramla. jafnayha mooy juwayriya. saxiixan mooy safiya. muhazzaban mooy maymuna. noonu la ko tënk fukki soxna yeeg benn. aha xalili saba aqli hawa xusni zeynabin zaha ramzu jafnayha saxiixan muhazzaba. fukki soxna yaa ngoog. mu ne xalili mooy xadijatu. saba mooy sawdatu. aqli mooy aïcha. hawa mooy hind. xusni mooy xafsa. zeynabin mooy zeynabu bint jaxs. zaha mooy zeynabu bint xusayma. ramzu mooy ramlatu. jafnayha mooy juwayriyatu. saxiixan mooy safiyatu. muhazzaban mooy maymuna. ju fukki soxna yeeg benn ngoog.
ñi ngi woon ci sunu maam Khadija radiyallahu anha muy fukki soxna ak benn yoo xam ni ñii Quraysh lañu ñii ay arab lañ kenn rek moo ci dul arab juróom benn ñi ay waa Quraysh lañu fukki soxna yi ak benn juróom benn yépp waa Quraysh lañu ka ci jëkk mooy Xadijatu bintu Xuwaylidin Quraysh la Aïcha bintu Abu Bakrin Quraysh la Xafsa bintu Amr Omar Quraysh la Ummu Habiba bintu Abi Sufyan Quraysh la Ummu Salamata bintu Abi Umayya Quraysh la Sawdatu bintu Zamaa Quraysh la juróom benn yi ñooy waa Quraysh ñeent ñooy ay arab te duñu Quraysh mooy Zeynab bintu Jaxshin arab la waaye du Quraysh mi ngi bokk ci Bani Asadin ibnu Xuzayma Maymuna bintu Haris moom arab la waaye du Quraysh mi ngi bokk ci Hilaaliya Zeynabu bintu Xuzayma Hilaaliya la moom min arab la bintu moom mooy umu masakin moom la ñuy wax umul masakin Juwayriyatu bintu Haris moom mustalaqiya la arab la waaye du Quraysh kenn rek moo ci dul arab muy bokk ci bani Israil maanaam yahudiya la muy Safiyatu bintu Xuyay mi ngi bokk ci giir Nadir ñi ñooy soxna yi ñu ngi woon ci Xadija nag bintu Xuwaylidin radiyallahu anha ñuy wax nag ñoom ñaar ñooñu muy ñaari soxna yooyu muy Xadija ak Aïcha ku ci gën am na wute dinañ ci ñëw insha allahu taala ñu ngi woon ci Xadija bi nga xamee ne yónni woon na Maysara ñu dem Sham ba wàññeeku mu di ko nettali ginnaaw bi mu ko laajee lu mu gis ci moom Maysara di ko wax li mu gis ci moom Xadija di gën a am confirmation ca la mu njortoon ca la yahud ba waxoon ne kii ci këram daal mooy ko yahud ba doon wax mu bëgg yonent bi bëgg koo xam ni jigéen mosu koo bëgg góor cofeel ak lim koy mag lépp ak lim koy ëpp alal yépp ba mu waxtaanee xaritam boobu di Nafisatu bintu Munabbi Nafisa ne ko yow day loo bëgg doom nday ma bëgg la la ko foofu la ñu taxawoon doom nday loo bëgg ma bëgg la la ko ndeysaan bàyyil ma gisee Muhammad Xadija na ko bismillah lekkatuma naanatuma de nelawatuma Muhammad daal moom laa bëgg fi mu ne nii ba gëlëm Nafisa na ko yaay sama doomu ndey loo bëgg ma bëgg la la ko xarit yooyu nañu xool ci xarit yii xarit noonu lay mel waaw maa ngi dégg ci commentaire yi kuy wax naan am na koo xam ne dafa yónni xaritam xawma xaritam dafa ñëw yàq diggante ba pare wëlbati ko nag bëgg waaja takk ko gis nga noonu la ñuy def loolu xew ci jamono tey ku yónni woon sa xarit gis koo bëgg rus nga koo wax nga yónni sa xarit bu demee boppam la koy wutal jamono jee yàqu jikko yee yàqu waaw jikko yee yàqu waaw fii ne tey yow jigéen ji nga xam ni dangaa demoon ba tollu fii am sa benn xarit ki nga ne sa confidente la nga waxtaan ak moom ne ko diw laa bëgg daal vraiment xawma nooy def waaye man ba mu xam ni bëgg naa ko bu demee boppam lay waxal moom boppam dana fexe ba nangu jikko yee yàqu Nafisatu nag deful loolu kon nañu roy ci sunu sang yooyu waaw sang yooyu nañ ci roy jigéen ñi roy leen ci Xadija ak Nafisa na ko doomu ndey bàyyi lépp sama loxo alayya bi dalika ndeysaan alayya bi dalika daal di dem nag gis Muhammad woo ko sallallahu ala Muhammad ndeysaan
Nafisatu gis yonent bi alayhi salaatu wasalaam ne ko asadiqul amin, noonu la tuddoon de, asadiqul amin boobu nekkagul rasulullahi de, waaye l'homme de confiance lañ ko doon wooyee ndax wóor ak wóolu guñ ko wóolu ngir dëggoom ak jubam. mu ne ko labbayk, mu ne ko dama la soxla woon de, dama amoon ci yow yitte, ci yar nag ak respect, parce que yonent bi dafa amoon personnalité. waaw ñëpp ko rus, ñëpp ko wekk. waaw ñëw nuyoo ko ni ñu nuyoo kilifa, ne ko dama la soxla woon. yonent bi ne ko bismillah, ci kersa ga ndeysaan xoolu ko de, daal di sëgg ne ko bismillah. ashraful xalqi, ca yar ba, ca teey ga, ca taar ba, waaw ca sago ga ndeysaan, ci jikko ju rafet ja, est-ce que rek jox ko cër bu mat sëkk ne ko bismillah tafaddal. Nafisa daal ne ko nga baal ma de, nga baal ma de sang bi, baal ma de. waaw man dama doon laaj rek, dama gis ne kilifa nga te war a toll ci takk soxna, ma di la laaj nag, waaw lu tax yow takku goo soxna. gis nga de, gis nga de ndeysaan, gis nga fa mu ko jaar. jigéen ñi dañu bëri pexe, ñu bëri pexe, ñëw rek ne ku teel de déedéet. gis nga fa mu ko jaar, daf ko laaj looy xaar pour takk soxna. lan ngay xaar pour, mu ne ko dama amul lu ma takki soxna, loolu rek moo tax takkaguma soxna. maa bi yadi ma atazawwaju bi, ñu ko maa yamna'uka an tatazawwaj, lan ngay xaar pour takk soxna. yoo xam na fi sama ko wax loolu. mu ne ko maa bi yadi ma atazawwaju bi, waaw dama yoragul rek lu ma takkee, loolu rek la. waaw loolu rek la, waaye war na maa takk nag, waaye loolu rek moo tax, loolu lay xaar. Nafisa ne ko wa in kufita dalika wa du'ita ila aljamala walsharafa walmaal ala tujib. seetal loolu rek. Nafisa ne ko waaw, ci yar nag ndeysaan, moom it ku yaru la. Nafisa ne ko waaw, buñ la joxee alal, li nga amul pour takke soxna, woola ci ndaw su jekk ju rafet, ju am personnalité, ju baax te yiw, mel na mu war a mel. waaw jigéen ju yiw te baax, am alal, jox la lépp li nga soxla, est-ce que di nga nangu? yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne teg ashraful xalqi tey critères yi mu wax, xam na ni kenn rek a mel noonu ci mag, rafet, jekk, am alal, yiw, baax, tabe. mu ne ko fa man hiya Xadija, kan ki nga may wax kan la, du Xadija? Nafisa ne ko daal di muuñ ne ko naam Xadija. yonent bi alayhi salaatu wasalaam daal di muuñ ca sàkkar yàlla ba, daal ne ko kayfa lii bi dalika, waa lii naka laa koy amee. Xadija ne ok ta bañ ji, góor gu baax gu ne danga koy bëgg, ñépp bëgg, góor ñépp bëgg. waaye ku ko amit jël di. yonent bi ne ko kayfa lii bi dalika, naka lay amee loolu. Nafisa daal di muñ ne ko alayya bi dalika, bàyyi ko ci sama loxo. ndeysaan ndeysaan, seet alayya bi dalika, daal di kontaan nag moom Nafisa, parce que réussir na mission, réussir na mission. daal di ñëw yàkkamtee gis Xadija, ñëw rek song ko nag, tàpp loxo ne ko foofu nooy na, comme ni ko jigéen yi waxee, foofu nooy na. waaw est-ce que xam nga ni Muhammad nangu na? Xadija jóg na ko nga ni ma, mu ne ko waaw waaw,
aha Xadi mel ni ku ñu yoroon ba yenni ko ndeysaan mu daal di kontaan moom itam ay laaw allahu akbar waaw waaw yonent bi ko mu bëgg xëyit kenn du moom kenn du Xadija waaye kenn du rasulullahi waaw ndeysaan foofu la sëyu yonent bi ak Xadija jaar ba la ca xew yépp xew ca Xadijatu moomu mooy awa rasulullahi ashraful xalq Xadija mooy awa rasulu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom nag Xadija moomu wax nañ ni wa afdaluhunna moo gën ci soxna yi wa afdaluhunna Xadijatun wa Aïcha ñoom ñaar ñoo ci gën waaye nag wa fi afdalihima xilaafu ñoom ñaar ku gën ci diggante Xadija ak Aïcha loolu am na wuute ñii ne Xadija mooy ki gën ñii ne Aïcha moo gën waaye ñëw na ci lu wér ni daal Xadija moom moo gën Aïcha waaw Xadija moo gën Aïcha dinañ ci ñëw ci ay hadis incha allah bu nu ko waxtu wi mayee waaw ndax Xadija dafa bokkoon ci jigéen ñi nga xam ne yonent bi daf leen doon bàyyi xel yonent bi diirub mu yore Xadija mus am beneen soxna moom yonent bi musta am beneen soxna maanaam Xadija musta wujje te yonent bi Xadija génn na àdduna yonent bi di ko bàyyi xel du xëy suba ba ngoon jot tuddul Xadija ay yoon Aïcha di ngi nettali moom Aïcha yonent bi bu masaana rey gàtt dana ci yónnee xaritu Xadija yi ngir kóllëre ak sopp gu mu soppoon bëggoon Xadija te génn na àdduna Aïcha benn bés yonent bi xam nga jigéen xam nga buy fiire bay fiire ku génn àdduna nga xam ne fiir la jigéen def fiir fa la yem Xadija Aïcha daf ko daan fiir ak yonent bi te Xadija ba muy génn àdduna boobu Aïcha mi ngi am 6 ans ma nga am 6 ans mat na ko sax maam maanaam Aïcha Xadija mat na ko maam waxuma yaay de mat na ko maam parce que bi muy génn àdduna moom Xadija Aïcha mi ngi am 6 ans wala 5 ans kon mat na ko maam te Xadija bi muy génn àdduna mi ngi am 65 ans kon mat na ko maam waaye Aïcha nee na dama doon fiire yonent bi Xadija te bokkuma ak moom keppaar ci suufu yonent bi alayhi salaatu wassalaam loolu doy waar la moo tax pour war ne la jigéen ñi mu fiire rek tudd gi mu daan tudd Xadija moom yonent bi loolu la Aïcha fiire Xadija maanaam di wujjeeg ki ne ci bàmmeel jigéen dafa mën a wujje ne baal ma ñu baal ma fiiraange rek la nag fiiraange la jigéen ñépp a fiir boo waxee nag ñu ne ku bëgg fiir loolu la lañ koy layee ku bëgg fiir dëgg la waaye nag nañ ko limité nag sama xarit yi yéenay samay xarit waaw yéenay samay xarit ndeysaan bëgguma ngeen mer dégg nga Aïcha sunu maam Aïcha ndeysaan benn bés yonent bi di tudd Xadija rek mu énervé moom Aïcha de mu énervé ne ko waaw yow màgget gi ngay tudd bés bu ne suma kanam doo ko bàyyi razaqaka allahu xayran minha yàlla wërsëgal na la ku ko gën waaw razaqaka allahu xayran minha bi Xadija bi yonente alayhi salaatu wasalaam déggee waxu Aïcha boobu mu daal di mer moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ashraful xalq sallallahu ala muhammad ndeysaan
Aïcha sunu maam Aïcha pour wax la ni Khadija moo gën parce que werante dafa am Khadija ak Aïcha kan moo gën ñu ngi ci Khadija moo gën a Aïcha xadis bi moo ko wéral bi nga xamee ni yonent bi alayhi salaatu wasalaam bés tudd na Khadija Aïcha dal di énervé jar ne ko doo fàtte kooku qad razaqaka allahu xayran minha yàlla jox na la ku ko gën remplacer la ko ndaw lu mel ni man xale bu ndaw jekk nga màgget googu doo ko fàtte xam nga loolu waxu ko fiir la loolu waxu ko fiir la yonent bi daal di mer moo am kóllëre ashraful xalq waaye góor ñit nañu roy ci yonent bi góor ñi nañu roy ci yonent bi ay góor ñi roy leen ci yonent bi waaye yore ñaari jabar boo demee ci aawo bi nekk fa ñaareel ba boo demee ci ñaareel bi nekk fa aawo ba boo demee ci ñetteel ba nekk fa ñaareel ba ba ñoom seen bopp duñu juboo kenn ku nekk du laaleek moroomam boroom kër yu bari ñoo tas seen kër nañu roy ci yonent bi waaye déglu yonent bi li muy tontu yow boroom kër bii def loolu am na ci boroom kër yoo xam ne boroom ñaari jabar yoo xam ne ak boroom ñetti jabar yoo xam ne ca kañu aaye rek lañuy neexal di wax li yàq keneen ko lu mel ni xeme loolu boo koy def say jabar duñu respectante waaw duñu bëggante kenn ku nekk da ngay yëg sa bopp ci sa morom waaw da ngay jàpp ni yaa gën sa morom yow la sa ci kër gën a nopp te loolu bu amee rek indi problème waaw mu indi problème yi dul jeex tax nañu roy ci yonent bi waaw maandu leen ci seeni soxna boo demee ca kee booy wax ci moom na doon lu baax lu rafet ca ka ca des bu fa nekkul waaye bu sofaan nari jib arrêté ko waaw kenn ku ci nekk dana respecté sa morom waaye bëgg a neexal sa bés rek sa guddi rek tax nga nekk fekkee boo demee fay itam def noonu am na góor ñu koy def di seen kër waaye yonent bi alayhi salaam jigóor da ngay diiñ da ngay gëm li ngay wax yonent bi alayhi salaatu wasalaam am kóllëre da ngay gis góor goo xam ni day sëy ak jigéen ba mu génn àdduna waxuma la fàtte ko sax waaye doom yi mu fi bàyyi sax da ngay xool ñu leen di maltraité sonal leen fitnaal leen ci kër gi te doo ñimee wax te sa jabar ji ci kër gi koy def doo ñimee wax loolu faiblesse la protéger xale yi seen yaay jóge na fii na koy ki ne ci kër gi na ko yemaleek ay doomam mënoo ko mu abal la kër gi oui góor da ngay am fulla na yemale doom yi ki fi jóge moo xam ki tas la wala ki faatu la nga am beneen jabar na gën sax ay doomi jàmbur na ko gënal ay doomam loolu mooy nite mooy ak mbaax am na jigéen ñu mel noonu am na jigéen ñoo xam ne tey ñu ngi seen doomi wujju ñii dañoo génn àdduna ñii dañoo tàqalikook seeni papa waaye ni ñuy toppatoo seen doomi wujj sax duñ ko toppatoo seeni doom loolu am na gis nañu ko am na jigéen ñu baax ñu am ay valeur ñu ngi fi ñiy baax a ngi baax waaye sa doomi wujj moo xam dafa génn àdduna moo xam dafa tàqalikook sa boroom kër ay doom yi ci kër yi nga def leen ay jaam jël say doom teg ci kaw doo toppatoo seen jàng doo toppatoo seen yére doo toppatoo seen lekk loo leble ci doomi jàmbur ëllëg ñu fay ko sa doom ndax xamoo fooy mujj ak xamoo ku leen di mujjee te lu waay leble rek lanu lay fay kama tadiinu tuddaanu loo leble rek ñu fay la ko loo leble ci njabootu jàmbur ñu fay la ko ci sa njaboot bu dee lu baax la dañ la ko fay ci sa njaboot bu dee sofaan la dañ la ko fay ci sa njaboot
kon defal lu baax ci njabootu jàmbur soo bëggee ëllëg ñu def lu baax ci sa njaboot te dañu wax ni doom géej la weeral waaye bul xam kuy weri moo tax sa jabar ji ne ci kër gi yow ku góor ki yore say doom ay doomi wu jëm na ko yamale bu ko mënul nga yow nga lijjanti ko yow borom kër gi góor du faible yenn yi faiblesse la góor da ngay am fulla am fayda am personnalité ci kër gi lii yoon mu dox ci kër gi wala nga lijjanti ko waaye lu ndaw si def rek baax na góor du faible jël ay doomi jàmbur di maltraité jël ay doom teg ci kaw nga teg ci sa bët te ñime woo wax da ngay xëy di joxe dépense wala dañ laa yore ci kër gi yow waaye ko ëmb sax sànqal ëmb sa kersa loolu nag dara jaru ko waaye ba tey ñu baax a ngi baax am na jigéen ñoo xam ne ñu ngi ak seen doomi wujj yore leen yor bu rafet waaw ba doo leen xàmmee doom yi jur ak yi jurul waaw alayhi salaatu wassalaam ni nga xam ne góor ñi war nañ ko roy ci moom mooy fulla ak fayda bu jotee waxal bi sunu maama Aïcha waxee loolu ne ko fàtteel kooku nga xam ni yàlla remplaceel na la ku ko gën razaqaka allahu xayran minha yonent bi mer ba kanam gi xonq ashraful xalq ak am kolare te bëggoon Xadija te boobu Xadija génn na àdduna yonent bi déggul la mu tontu dafa giñ ci yàlla ne ko laa wallahi maa razaqani allahu xayran minha allahu akbar ca yonent bi sama waaji mu am kolare laa wallahi maa razaqani allahu xayran minha déedéet daal di mer ci xaal wax ko ci xaal ne ko yàlla wërsëgaluma ku gën kooku moom Xadija wala wallahi maa razaqani allahu xayran minha déggal kàddu yamu ca teg moom yonent bi nga xam ne ku am ko la mu ne amanat bi xiina kafaralini xiina kadabani naasu amanat bi xiina kadabani naasu ba ma ñëpp weddee mooy ki ma gëm ba ma ñëpp weddee wan ma gannaaw mooy ki ma gëm amanat bi xiina kadabani naasu wa aataani maalaha xiina xaramani naasu mooy ki ma doon jox alalam ba ma ñëpp xañe seen alal wa saddaqat nii is kazabani naas mooy ki ma doon dëggal mooy ki ma dëggal bi ma ñëpp weddee ma ñëpp fenloo moo ma doon dëggal kookoy Xadija wa razaqna allahu minha alwaladu doona xayriha wa nisa ci moom rek la ma yàlla jox njaboot te jox ma ko ci geneen jigéen xoolal ma yi seede te boobu Xadija génn na àdduna te ki wax lii fiir a tax mu wax ko kon góor ñi roy leen ci yonent bi ci maandu ci sàmm kóllëre ci mottali kóllëre moo tax mu fonkoon doomu Xadija yi moom yonent bi alayhi salaatu wasalaam daf leen fonkoon ndax seen yaay ni mu meloon ci moom kon loolu jigéen ñi nañu ci jàng góor ñi nañu ci jàng mu mel ni nag waxtu wi danoo dab te it xaw na noo sax jéggi waxtu wi ndax romb nanoo temps bi bu yàgg waaye nag fi ñu tolloon rek la fii la ñuy taxawoon insha allahu taala bu ñu del seeg jàmm sof fi continuer ci kàttanu yàlla ak mbaaxam sallallahu ala muhammad alhamdulillahi rabbil waahibin si almarina الحمد لله